asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu sénégalais yëpp waaye di jiital ci nuyoo bi xale yi juddu démb. yéen xale yi juddu démb ci Sénégal massa coono massa seen coono ñàkk ngeen sens fekk ngeen réew moo xam ne ña fa gën a doon kilifa ci xeet bu ne ña ngay lekk alali gone ya xooluñ seen àddina xooluñ seen avenir ku fexe ba toog ci réew ma di manipuler luwaay réew ma ngir boppam jël alali réew ma ngir boppam sàgganee waa réew ma ngir boppam juddu ngeen ci réew moo xam ne député yi ca réew ma dañuy xëy di wax suba ba ngoon ci walbati ay article ak ay loi ci constitution bi te jamono boobu seen morom yu bari fekk ngeen ñu ngi ci biir suuf ci lu dul dëgg député yi waroon a taxaw attaquer gouvernement bi attaquer ministre de la justice ak l'intérieur forcé leen ci ñu démissionné wala président bi démissionné ña nga ci assemblée nationale naan article 87 bu ñu ko defee lii lay jur bu juree lii laa lay jur ku ne di jaay calcul mathématique juddu ngeen ci réew moo xam ne président de la république ba foyee na alali askan wa foyee xeli nit ñi juddu ngeen ci réew moo xam ne le moment que mag ñi ne ci assemblée nationale ku ne di calculer boppam nan lay fexee ba ëppale ci nag wi français yaa nga continuer ak tubaab ya seen or baak zircon baak gaz baak pétrole ba ak fer ba yëpp a ngay dem ak phosphate ba ak jën ya ñoom ña nga ci assemblée nationale di fo di caaxaan ku ne di jaay maa mën a calcul juddu ngeen ci réew moo xam ne fekk ngeen parti politique ya ak politiciens ya kenn ku ne lu muy wax mooy na bokk rek mën naa bokk juddu ngeen ci réew moo xam ne ñoomu neen ñooy ànd kenn di calculer sa njariñ buñ demee ba mu yàgg ñu tàqalikoo ngir seen njariñ juddu ngeen ci réew moo xam ne politiciens yi dañuy booloo ngir seen njariñ tàqalikoo ngir seen njariñ mësuñoo ànd ngir njariñu askan wi xale yi juddu démb fekk ngeen réew moo xam ne paj mi sooxe na te yitteelul ñi ko war a def juddu ngeen ci réew moo xam ne njàng ma baaxut te ñu ko war a gàddoo seen yoon nekku ci juddu ngeen ci réew moo xam ne kilifa yi diine yi seen yoon newul ci xeet bi seen njariñul bopp rek la ñuy calculer loo leen wax loo te neexu leen duñ ko wax xale yi juddu démb yéen a ñàkk sens yéen la yàlla nattu bi mu leen judduloo ci réew mii di Sénégal xeet wi di Sénégal xale yi juddu démb juddu ngeen ci réew moo xam ne gouvernement ba jaay na seen jën ya ba mu jeex tàkk ba kenn lekkatul te yoram newu ci ña ko war a wax waxuñ ko xale yi juddu démb juddu ngeen ci réew moo xam ne gouvernement bi bu ko neexee mu ne waa Casamance seen bato bi dama koy tëj dootu leen voyager waa assemblée nationale kenn waxu ci benn ministère benn kilifa diine benn kilifa aada benn kilifa ci politique bi benn soldat benn gendarme benn policier benn préfet benn sous-préfet kaasul ci loolu seen doomu réew comme ñoom ne dootu leen voyager juddu ngeen ci réew moo xam ne compagnie aérienne ba ma ngay doxee nam ko neex ba du set ñu nekk AIBD di xuloo juddu ngeen ci réew moo xam ne kenn gënu leen a ñàkk sens tey ci kaw suuf juddu ngeen ci réew moo xam ne ña fa gën a doon kilifa bëgguñu réew ma bëgguñu waa réew ma lañ bëgg rek mooy seen bopp ak seen njaboot ak kilifa ci xeet bu nekk ku ne yaa ngi ne pat ngir sa intérêt wala lu ko njur goo def te boo waxee ñu ne la yaa fi def lii juddu ngeen ci réew moo xam ne ay kilifa ñooy daje di xalaatal waa réew mi di jox ki yor yer bi naan ko dóoral saa yu la neexee muy guddi muy bëccëg gëmmal xool dóoral xoolal dóor gëmmal dóor xoolal dóor xale yi juddu démb yéen a ñàkk sens Sénégal ga fi kilifa yi bàyyi woon fekkatu leen ko fi Sénégalu doomu kilifa sëtu kilifa ngeen fi fekk ñu def leen ay kilifa te la taxoon ñu naan kilifa seen yoon newutu ci juddu ngeen ci réew moo xam ne ku la gën a jàng làkku nasaraan bi moo la gën a mën lu ko njur ñu ne moom mooy intellectuel wala moom politicien bu mag la mooy fenkat bu mag la naxekat bu mag la workat bu mag la moom la ñuy jox cër yéen juddu démb yéen a ñàkk sens juddu ngeen ci réew moo xam ne ña fa gën a nekk kilifa ñoo fa gën a yor xel yi gone suba ba ngoon dañuy dara ci mbirum ëllëg te tey ma ngay yàqutu seen yoon nekku ci démb ba léegi assemblée nationale ci luñ ne article 27 article 87 article 83 article yu dul jeex yoo xam ne
fii ak juróom benn weer fii ak at ñaari at lañ koy soxla mais tey jii ngeen juddu yéen alali réew maa ngi dem waa réew mi newuñ ci jàmm te seen yoon newu ci juddu ngeen ci réew moo xam ne nawet bi ñëw na te engrais amul ña doon bay lañ war a dundee ña ngi ci musiba juddu ngeen ci réew moo xam ne kaso yaa ngi fees dell te dara waral ko lu mooy intérêt benn jëm wala ñenn ña ca def seen yoon nekku ci juddu ngeen ci réew moo xam ne ku tooñul mën nañ laa tëj ba nga dee te du mujj fenn juddu ngeen ci réew moo xam ne ministre de la justice mooy taxaw di wax ay fen yu tooy xepp te tegu ko fen juddu ngeen ci réew moo xam ne préfet sous préfet gouverneur mooy dem di bind loo xam ne moom sax xam na ne day kàcc yéen a ñàkk sens juddu ngeen ci réew moo xam ne ñi fi gën a doon kilifa ñoo gën a doon ay doomi haram yéen a ñàkk sens doomu haram duut koo xam ne ndeyam ak baayam dañoo sëyut jikko la mooy koo xam ne yëfi doomi haram lay def juddu ngeen ci réew moo xam ne kenn gënu leen a ñàkk sens xale yi juddu dem ba massa yéen waaye yellante ngeen juddoo ci beneen réew moo xam ne ña leen jur ñooy kilifay réew ma ci kilifa ci fànn gu nekk danañ doon nit ñoo xam ne bu fekkee dëgg amut daañ xeex ngir dëgg am bu jàmm amut daañ wuti jàmm bu tooñ amee daañ fexe mu dañ bu musiba amee wala safara tàkk daañ fexe fay ko juddu ngeen ci réew moo xam ne yéen a ñàkk sens juddu ngeen ci réew moo xam ne militaire yaak police ya gendarme yaak takk der ya nekkee wuñ fa dara lu mooy bu seen jàmm ngi am réew mi nuñ mën a mel baax na juddu ngeen ci réew moo xam ne amul bañkat juddu ngeen ci réew moo xam ne taarixam yëpp dañ daay bañkat la yoon waxuñu dëgg bañkat du jur nangukat te fii ay nangukat doo nga fi nekk politicien boo woo guddi dik ko bu subaa mu génn ca la mboxoon sëriñ boo toog ak mu ñaanal la bu keneen ñëwee mu ñaanal ko soo ko joxee xaalis mu nangu li nga ko jox sooram nekku ci fan la koy jëlee taalibi boo fekk bu xëyee suba ba ngoon ma ngay fexe comme nax te bu ko naxee bu waaj jot ca la mboxoon dama ne ku leen wax ne juddum réewum bañkat ngeen juddoo dañ leen di nax maam yi ba ñu ñëwoon dañ doon daw ak maam mooy yaakaar nag moom laa wax parce que am na loo xam ne mënta ne tubaab bi mënu fee nekk ñuy bañ contre ko seen doom ñëw seeni sët ñëw ñoom ñëpp ñu toog mel ni jigéen yu jaay cuuraay ku ne tekk musiba yaam ñëpp na ci cell ñii nga xam ne ñoo gën a doon bandi di def musiba ñi nga xam ne duñ bandi naan jox ma ci rek waaye loo def baax na waxoon naa leen ko yéen a ñàkk sax juddu ngeen ci réew moo xam ne ñi jiite réew mi ñoom ñëpp dañoo mel ni ay góor yu dem ci benn jigéen buy bañ ñii dañuy téye kenn yéeg bu wàccee keneen yéeg ci loolu la ñu nekkee ñoom politique passante juddu ngeen ci réew moo xam ne fànn goo dem fa la feebar ba ëppee fépp foo yaakaar laa wax boo fa demee feebar ba nga fay jàmbat fa la ëppee juddu ngeen ci réew moo xam ne amu leen sens fi àddina tollu tey bépp ruu buy jóge fa ku fa ko yàlla dencoon muy dugg ci jëmm bu ñu xamoon li ne ci kaw planète bi ruu yëpp danañ ñaan ne bu leen ñu yóbbu Sénégal bu leen ñu yóbbu Sénégal parce que foofu buñ fa nekkee ba suñ mission jeexit ci toroxtaan rek la ñuy nekk juddu ngeen ci réew moo xam ne frontières yi amatul kubéer nationalité yëpp a fi nekk di def ay caay-caay ànd ak sénégalais yi juddu ngeen ci réew moo xam ne ku ëmbee Guinée juree si Sénégal juddu ngeen ci réew moo xam ne ku ëmbee Sénégal juree France wala Amérique juddu ngeen ci réew moo xam ne yaakaar yàqu na juddu ngeen ci réew moo xam ne la ñuy wax ak la ñuy dëpp la ñuy jëf du benn juddu ngeen ci réew moo xam ne maam moo wax ñu ne da doon xeex ak tubaab bi wala dafay taalifi téere wala da doon bañ te say ay sëtam a ngi fii lànk dara bañuñ dara bañuñu ko Sénégal kenn bañu fi dara luñ la mën a wax dañuy sóob bañuñ dara député yi ci assemblée nationale balaa ngeen a wax ci article 80 ñaar fukki nit ak nangam yi dee moom du ngeen ko laaj gouvernement bi woo leen ne leen def leen article boo xam ne danaa leen ci mën a tasaare ngeen na ca di bañ waaye yeneen yi nga xam ne day dugal sàcc yi ci gouvernement da ngeen ci nangu yéen a gën a ñàkk fulla gouvernement bi yéen ñëpp laa wax nag waroon ngeen a woote balaa gouvernement bi woote ban député moo fi woote gum di tëral loi wala muy dindi loi seen yoon newut ci loolu fii lañ wax loi wu góor jigéen juróom-ñeenti nit a xëy si yéen a ñàkk fulla te yéen ñëpp ne ngeen ay musulman ngeen da ngeen a bëgg lu askan bi woote loolu ngeen lànk lu gouvernement bi wax ngeen di ca mbel-mbeli démb kuñ tàllal micro muy ngal-ngali fii la leen askan bi yëpp signé ne góor jigéen bu mu am Sénégal juróom-ñeenti ñoo ñëw sànni ko ñi da ñëpp toog seen kër yéen ay ñan yéen a gën a bon gouvernement bi gis nga député yi gouvernement bi ministre yi ñoom ñëpp vous êtes tous même chose dëkku ay bandi lañ nekk ku du gën a doon bandi yaay féete ko boo yeggee nag yéenu neen ngeen ne fa di manipuler dëkk bi maa ko wax ku ko ci weddi rek nag ma indi lu tax nga foo teg ba dindi li ma wax ñi jund démb yéen a ñàkk sens yéen a ngi ci réew moo xam ne bu population bi bëggee loi duñ ko modifier duñ ko kii président bi daal mooy bëgg loi jox leen ñu def Macky Sall wax na ne biñ ko bëggee génne assemblée nationale Abdoulaye Wade ay maleti xaalis la doon jox député yi pour ñu watee génnee ko fa maleti xaalis ngir ñu génnee kenn vote boobu ñu doon wan njariñu kan la woon Abdoulaye Wade tey njariñu kan njariñu Macky Sall tey njariñu kan njariñu député yi njariñu kan njariñu politiciens yi du ngeen ci dëkk boo xam ne ku fi baax ñu toroxal la
ana ñi ngeen tëj ci kaso yi sëriñ si wàllu yi waxkati dëgg yi ñu nekk ci lay jàmbaar yi fi di yëpp dugal ngeen leen ci pot ci ay fen jàpp nag ñi nga xamante dañoo ragal ngeen bàyyi leen ci bitti ñi nga xam ne ñooy ay bandi ñuy séddoo dëkk bi. yéen waa député assemblée nationale kenn warutoon a ñëw foofu di wata si benn loi da ngeen waroon a gedd heure bi waroon naa fekk ngeen laaj ministre de l'intérieur ana fetal yi ñu fi gisoon yooyu waxu leen ci yéen a ngi ne ceel justice bi yéen a ngi mel ni ay jigéen yu ñu yeew ci kër ba leen fa te dem uti ji lu ngeen lekk jamono bu leen gouvernement bi bësee bouton ngeen attaqué jéem a lijjanti bu ne cell ngeen ne cell OFNAC CREI yeeg Cour des comptes yeeg yëpp ñu ngi andi kayit ñu dos seen table ba mu ne cell ngeen doon ay jigéen ne cell bat bu set ngeen xëy ci Ousmane Sonko dar suba ngoon ku leen neex ay Imam Alioune Badara Ndaw ku leen neex ngeen luqati Abdou Karim Gueye Abdou Karim Wade Khalifa Sall justice baa ngi mel ni bu dara amee loo xam ne intérêt gouvernement bi mu jóg yéen ak député yéen a yem képp Macky Sall bat bu set musiba am ci dëkk bi nga taal avion di lijjanti ci kër yi jàmbur waa réew mi bat bu set ngeen jël avion fajoo ji feneen bàyyi nit ñi ñu nekk ci hôpital yi dee kilifa diini yi bat bu set ngeen dem ci beneen réew del si yaatali mbubbu ñu ne ña ngay def nangam ma yéen lan ngeen di jariñ ci kaw suuf ñii ma lim yëpp justice bi police bi gendarme bi gouvernement bi sëriñ si kilifa yi kilifa diine kilifa aada kilifa cosaan kilifa gouvernement bat bu set ma gis kenn ku ne ci yéen di lijjanti lu yoonam nekkut Macky Sall article bi ngay lise nga ne da ngay dem luy sa yoon ci loolu député yi lan ngeen di wut assemblée nationale démb li ngeen di wata lu ci seen yoon li seen yoon ne da ngeen koo bàyyi xale yi juddu démb yéen a ñàkk sens wallahi addina doxeewut nii yéen a ñàkk sens yéen ñu nar a juddoo Sénégal yéen ñi ñàkk sens ba juddoo ci famille yi ci Sénégal yéen a ñàkk sens famille boo xam ne ñëpp a ngay dee ku ne da ngay xëy di dara ñiy liggéey amuñ dara ñi nga xam ne liggéeyuñ yor ay milliards yi ñiy liggéey ba pare jamono bi ngeen nekkee ci assemblée nationale bi yéen politiciens yëpp di dugg ko lijjante ko génn ñii di dem guddi di waxtaani ji ñii di warante ci seen biir seen pétrole baa ngi dem seen gaz bi ña ngi koy roñ ci guddi gi xale yi juddu fekk nañ ña ngi roñ or bi ña ngi roñ zircon bi depuis ay at gouvernement bi mësta woote assemblée ngeen tëral benn loi wala noonu la ñuy def xaalis bi jamono boobu phosphate ba Sénégal moomatu ko ñi ngay toroxal ña fa doon liggéey jamono boobu réew mi amuñ luñ bayee amuñ luñ fajoo amuñ crédit téléphone amuñu ay ambulance seen réew mi yëpp a ngi génn ku génnul da ngay dee léegi yéen a ngi ne madd yéen gouvernement bi yéen politiciens yi yéen député yi bu meexee Macky Sall mu tëj assemblée nationale amul kenn kuy génn tàllal micro lu tax mu tëj ko ma ngi nii tëj batal la Joola waxu leen dara gis ngeen yéen man danaa xamut sax parce que Macky Sall loolu may wax ci yéen moo ne ci moom bat bu seen mu dem France ñu ne ko defal nii tëjal fii walbatil la lañ koy def loo yëpp du njariñu Sénégal ma yéen te ngeen a bañ a fay ko weer ngir yàlla liggéeyalu leen réew mi liggéeyalu leen réew mi ñi nga xam ne nag amuñu ay salaire nekkuñ ci gouvernement bi te bu gouvernement bi ñaqee ñu jël wantaay di ko mbaa ñu fexe ba bu mu ngi ñu ras ci baat bi yéen tamit liggéeyalu leen réew mi gouvernement bi ngeen di liggéeyal jamono bu kilifa diine yi intervenir day fekk gouvernement bay ñaq waaye bu dee population bi seen yoon nekku ci na leen population bu wuy si jox leen cër yi ñu war a am te bu population nekkee ci musiba seen yoon ci bu gouvernement bi duggee ci musiba ñu ñëw intervenir bu gouvernement bi duggee ci musiba ñëw dem ci yéen di wax ak yéen lan la ñuy wax ak yéen te bokku leen ci gouvernement bi kuy ñëw ci yéen na wax ci yéen diine boo ko ci diine na dem defee la ko neex ab sëriñ waxoon na fii ne moom mbirum politique lu dul l'islam la wax lu dul diine aw ma ceeg defar aw ma ceeg yàq au contraire la ñuy dund tey politique bi ñii nga xam ne bokkuñ ci politiciens yi bokkuñ ci gouvernement bi ñoo ci gën a dugal seen loxo ndax ñoom ñooy manipulateur peuple bi bu politiciens yi bu ñu leen manipuler politiciens yi bu ñu jógee dañuy manipuler sëriñ si manipuler taalibe yi yéen ñu juddu démb yéen a ñàkk sens juddu ngeen ci dëkk boo xam ne ñàkk faa juddoo sax ko gën lépp a nga fa waaye fépp ñëpp a torox Sénégal ngay liggéey weer ba weer bi dee mënu laa dund ñaar fukki fan la nga fay am fa ngay mujj mooy ngay sàcc di lijjanti ku ney nax sa morom ñu mel ni ay jën ñi leen jiite gën a bon bu kenn ñëwee wax dëgg doon nitu dëgg wane dëgg ñu ne nañ ko faagaagal ndax ñun ay fen arrangé wuñu nit su loo dee loolu lañ waxoon mam ne leen ñaari góor duñ sëy li ngeen di def baaxul bàyyi leen góor ñi ngeen di boole ci mbedd mi ñuy sëy digg bëccëg ku dàq sëy sa morom loolu dafa araam diine nangu ko dañ ne ko yow dañ lay génne ndax da ngaa bëgg a nettoyer dëkk bi da nga ñoo bëgg a yóbbu ci civilisation c'est ça le problème loolu Ousmane Sonko koy def ak gouvernement bi loolu Ousmane Sonko koy def ak Sénégal yi yow Ousmane doo sàcc dañ ñoo bëgg a yóbbu ci réew moo xam ne duñ sàcc yow da nga ñoo bëgg a yóbbu ci réew boo xam ne bu tubaab bi ñëwee daa war a yóbbu su ko bañee yóbbu dafa ñuy rey ëllëg bu tubaab bi ñëwee bu bañee yóbbu day jël suñ CFA bi dootuñu am xaalis ñun mënuñoo defar xaalis da nga ñoo bëgg a yóbbu ci réew moo xam ne waruñoo bañ da nga ñoo bëgg a yóbbu ci réew moo xam ne waruñoo ne da nga bëgg ñu ne ci jàmm te bëgguñoo ne ci jàmm comme noonu la nag dañ lay boole xale bu jigéen boole la ak justice dem ba tëj la ciy caaxaan lan ngeen di wuti assemblée nationale te laaju leen gouvernement bi lan la tëjee Ousmane Sonko këram
lan moo tax mu koy àtte ci lu valable ana ñi ñu tëj ci kaso bi ana ñi dee yéen député yi man waxuma Macky Sall dara parce que Macky Sall bi population bi soxlaa ñëw ci assemblée nationale dafa fexe ba ñëwu leen lan ngeen di wut foofu yéen ñëpp démb bi mu tëjee seen dëkk fi ngeen di liggéey ñeenti weer di leen fay amu ci kenn ci yéen ñu def ndaje dox mars pour ne na tijji assemblée nationale di ngeen tëral loo xam ngeen li leen fi indi da ngeen ne am ngeen seen pouvoir bopp bokkul ak pouvoir président de la république du dëgg parce que lu ngeen fi wote moo leen koy jox lu mu leen joxut du ngeen ko laal yéen li ngeen di jël ci xeet bi amu leen ci àq commencé ci ka jiite ba ki mujj ci député yi laa wax gis nga bu leen wër loo nit ñi yéen ak gouvernement bi yéen a yem képp batalo Joola biñ tëj lan ngeen ci wax ana kañ ngeen di daje pour xeet bi yéen daje pour politicien ngeen fi nekkee daje pour président de la république bu leen tëjee dem leen seen kër comme mu ngi leen di fay rek da ngeen di noppi bu leen fayutoon ba tey génn ngeen yéen a ñi nga xam ne bu ngeen fayi ko rek baax na fayi ko dong nga leen arrangé gouverneur yi préfet yi bàyyi leen li ngeen def dëkk bu ne dafa dox ci ay sarta ku ne ci yéen dafa waat doog a doon lim doon képp ku ci jël big ak fooy bind xañ benn sénégalais ak xam te teg ko ci ay fen sa diggante ak sa borom da nga ci am bàkkaar te it bu yoon amoon dañ lay jàpp xam nga ne war nga sa bopp war nga dëkk bi militaires yi douane yi gendarme yi policiers yi kenn ku ne ci yéen xam na la mu war a def su fekkee circonstance yi laaj na ko ngir yàlla jéem leen a nekk ay nit ñoo xam ne bu ngeen duwut ay jullit tamit ngeen nekk ay nit yu nite yoo xam ne li nit ñi d'accord ba teg leen fa solal leen ay yére ñu di leen ci fay weer kenn ku ne war naa rusa lekk salaire am te fekk defut li ko waroon yan na yàlla dimbale waa Sénégal yàlla rek mooy dimbale yan nanu yàlla dimbale waaye ñi juddu démb yërëm naa leen ñu du démb ñàkk nañ sens réew mi ngeen ñëw dalu leen ci ñëw leen ci réew mu baax réew mu ay sóob man ngeen dikk réew muy falsification histoire réew muy ñoo xam ne fu ne ñu ne diw sàngam rey tubaab bi moo def nangam réew moo xam ne seeni maam daw rek lañ fi nekkee woon gone yi nekk fi mbett mbett wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu